salaamaaleykum mbooloo mi mbégte mu rëy lañu am teew fii tey ngir becc leen kàddu yu néew ci lii nga xam ne ñi bokk coalition Sonko président ñoo ko dëxëñ ngir tabb kii di président Ousmane Sonko mu doon seen candidat waaye comme ñoom moomuñu ko ñoom rek waaye mu doon tamit candidat wu askan wi comme ni ko Ousseynou waxee gis ngeen ne bi ñu annoncé datu le 30 bi ba léegi li ci jot a xew yépp waaye ñëpp xam nañ ne président Ousmane Sonko niveau de résilience am ak résistance am daf ko mujj a tuuf wala wàll ñi nga xam ne moom lañ àndal ba tax na lépp loo ñu yaakaar ne dinañ ko def pour xañ ñu ko dinañ ko soppi ba nga xam ne maanaam faiblesse boobu day mujjee nekk force moo tax mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew waaye mbokk askanu Sénégal waaye mbokk aji bëgg réew yi ñu leen di wax les patriotes ñun waa coalition Sonko président dañu am mbégte ak yëg-yëg bu mag ngir tabb kii di Ousmane Sonko mu doon candidat coalition Sonko président ci jongante yi ñu daj na natt nañu bu baax nag dayo bi nga xam ne lii moom la am ak li muy màndargaal ci askanu Sénégal waaye tamit tegoo nañu ko ci suñuy mbagg wane ne kii nga xam ne mooy président Ousmane Sonko di panafricain ñëpp xam nañ ni mu mel ci Afrique ndax dimension weesu na Sénégal mën naa ne weesu na Afrique te tey ku gis dimension bi dayoom moom fi mu toll ak candidature am fi mu yegg ci àdduna bi xëy na kenn lañ ko ci mën a méngale koo xam ne yeggoon na foofu mii Barack Obama mu nekk patriote convaincu maanaam aji bëgg réew bu mat sëkk waaye mu nekk ki nga xam ne mooy mandargaal Afrique gi nga xam ne dañ ko nelawal bu yàgg te Afrique googu yeewu fas yéenaa jël ëllëgam téye ko dox jëm ca kanam bokk ci continent yi ñu gën a naw yi gën a ñoŋ ci àdduna bi kooku may bëgg a wax mooy le candidat Ousmane Sonko ñi ko gën a jege di ko wooyee pros kon nag ñun ci fidélité honnêteté sincérité ak loyauté moo tax tey ñu jàpp ne xeex bii ñuy xeex ngir Sénégal doon Sénégal gu jóg Sénégal gu gën Sénégal gu ñoŋ Sénégal gu raw ay maasam doon na xeex boo xam ne mënu ci dellu ginnaaw benn yoon te mënuñu ci yox-yoxi xeex boobu nag suñu koy def suñu xel mënul ñàkk dem ci ñi nga xam ne seen bakkan dafa rot ci yoon wi ndax ba ñu ko tàmbalee ba léegi te ñoom Mariama Sagna ba fii ñu yegg si tey la ci rot ëpp na juróom benn fukki nit ñii ci événement mars 2021 ñii ci événement juin ak événement juin 2022 ak événement juin 2023 ñooñu nag dañuy xalaat seen ay njaboot seeni wayjur seeni soxna seeni rakk waaye di leen biral ne duñu leen mës a fàtte te xeex boobu ñu doon xeex ba loolu fekk leen ci nañ gëm ne ñun dinañ ko wéyal ba am ci ndam ngir Sénégal doon Sénégalu dëgg ngir Sénégal doon Sénégal goo xam ne li ñëpp bokk ñëpp jot ci suñu xel mënul ñàkk dem ci lu ëpp junni nit yi nga xam ne dañ leen a nëbb jant bi ñu nekk ci kaso yi nga xam ne nguur gi moo leen fa dugal ci ak jaay doole waaye ci gëm gu ñu gëm seen réew gëm ko benn projet te ñooñu ñu mën cee lim kii nga xam ne moom la ñu tabb tey muy suñu candidat Sonko ak mboolem ñi mu àndal wax fa dëgg yàlla nag li nga xam ne fas yéene nañ koo def mooy génne Sénégal ci guuta gi mu nekk waaye génne Sénégal ci loxo yi ko ŋànk ruut ko ci suuf ji ngir bañ mu jëm kanam ñoo xam ne seen intérêt képp moo leen fi nekkal ba tax nañu tabb seen benn candidat boo xamante ne nii dañ cee bëgg jaar forcé
wéy ngir di noot sénégalais yi, ngir confisquer votu sénégalais yi, maanaam ngir nangu bëgg-bëggu sénégalais yi nga xam ne dañoo bëgg a tànn kenn koo xam ne jàpp nañ ne bu ñëwee moom mooy delloowaat Sénégal maanaam li wax jot sa réew, mooy tax nit ñi jotaat seen réew, mooy tax nit ñi mën a jot ci li ñëpp bokk. loolu nag bu ñu koy def ba tax ñi tabb suñu candidat bi dañu koy wéer ci li nga xamante ne nii mooy constitution wu Sénégal mi ndeyi sart réew mi nga xam ne moo tënk lépp. ndax constitution boobu ci poñam bi ñuy wax 4 ak 29 maanaam article 4 ak article 29 ak L120 bu constitution bi ak L121 bu code électoral bi moom moo wax naka la ñuy tabbee candidat te ñun ñu tànn ci bi nga xam ne coalition bu ëmb mbootaay gu ëmb ay kuréelu politique ñoom ñoo koy tabb ngir mën a nekk président de la république. waaye yamu ñu ci loolu parce que dañu jàpp ne président bi dafa war a nekk ku légitime maanaam dafa war a nekk koo xam ne nit ñi jox nañ ko bopp ba pare nangul ko. moo tax ñu jàpp ne loolu di cérémonie d'investiture bi dañ ko war a def ci maanaam yamale, waaye dañ ko war a def ci anam yoo xamante ne ni kooku dinañ xam ne kuy respecter état de droit la, waaye ki respecter suñu ay institution la, waaye tamit dina am gis-gis bu soree sori ngir suñu ëllëgu réew. mbokk yi, président Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ne parti bi mu bokk di Pastef, ñi naan ex Pastef, dañu ko investiroon balaa dara di xew. te ba ñu koy investir maanaam ba ñu koy tànn mu doon suñu candidat moom képp moo nekkoon candidat, keneen yëkkatiwul loxoom. waaye yamuñu ci loolu, ndax ngir bëgg mu nekk candidat boo xamante ne ni lépp dafay jaar yoon te mu nekk candidat boo xamante ne ni am na légitimité, dañu wax kuréel gi nga xam ne moom mooy ARP di haute autorité de régulation du parti, ku ñuy wax monsieur Ngouda Mboup di constitutionnaliste jiite ko, ñu defal ñu benn investiture boo xamante ne nii day suivre les textes du parti. bi ñu ko defee consulter mboolem responsable du parti yi la ñu ca doon xaar dañ cee gis lu ko ëpp, ndax lu ëpp junni ak juróom benni téeméer ak juróom benni responsable du parti bi ñëpp dañu ne d'accord nañu ngir président Ousmane Sonko doon mbër ci élection yii di ñëw di 2024. résultat yooyu nag nga xam ne am nañ ko mu koy woon lool suñu njort moo doon wane ne kii di président Ousmane Sonko wax dëgg yàlla lu koy teree nekk candidat yàlla sàkk ko ci mim réew. bañ ginnaaw ba ñu ko defee candidat waaye sénégalais yi defal ko seen bopp candidat, dama bëggoon rek wax ñaar fukk ak juróom-ñeent kuréeli politique yi nga xam ne ñoom ñoo décidé balaa dara xew, ndax biir nañu ne ay fukki kuréelu politique dinañ ñëw balaa yàgg dara. ñoom ñoo xaatim lii wax ne tànn nañu kii di président Ousmane Sonko mu doon seen mbër ci jongante yi ñu dëjmal mi le 25 février 2024. ñu mën cee jiital kuréel gu ñuy wax mouvement pour une citoyenneté engagée, àndu nawle, bi nga xam ne comme dañ fi am ay titres yu bees, kii di Mamadou Lamine Diante di ex candidat moom moo ko jiite. am na kuréel gu ñuy wax ànd sàmm sama réew, ànd sama réew, ku ñuy wax Momar Ndiaye moo ko jiite. am na mouvement pour la renaissance républicaine di M2R, kii ñuy wax Ousseynou Faye moom moo ko jiite. am na Manko ci dëgg nga xam ne El Hadji Cissé moo ko jiite. am na APJS ñu koy wax Alliance patriotique pour la justice et la solidarité nga xam ne Ousmane Diouf moo ko jiite. am na force citoyenne bi nga xam ne la Lyon Maymouna Bousso moo ko jiite. Sénégal en tête, Sénégal ca kanam, Mouhamadou Moustapha Mbaba Guirassy. yoonu askan wi doyen Madiaye Mbodj. mouvement de la réforme pour le développement social di MRDS nga xam ne
Mohamed Sall moo fi taxawoon léegi nii di wax bokk ci ñi ko jiite ànd ceeg Bara Diouf coalition le peuple l'homme du peuple nga xam ne moom mooy Dame Mbodj jiite ko moom dafa muus nag mu tànn coalition le peuple maanaam moom dafa jël askan wi yëpp ne moom moo daf ko def coalition mooy coalition am waaw dafa mbong lool macha allah. Sénégal na fa di maître Mamay Diokou am na tamit cadre de réflexion pour un développement intégral nga xam ne professeur Amidou Dat moo ko jiite. am na front national bu wuuteeg front national bi ñu xam nga xam ne Ali Gueye moo ko jiite. am na RPS di maître Abdinar Ndiaye. am na UFD Union pour le fédéralisme et la démocratie bu professeur docteur Mohamed Tete Diédhiou